gëneel yoo xamante ni yu tey la moo ko tibbi ko ñu nga xam ne ñoo fi ndax bàyyi na la képp boo xam ne ku fi teew sa aajo moom ndax loolu la naa la mun a amal xade ak ay nit ñi rek yaa ñu ngi sant yàlla ci buntu bi yàlla may ma tàgg ay manding ay miin ñëw si dëkk bi nga xam ne nii moom mooy dëkk bi gën a tedd ci àll bi buñ ko waxee nag mbégte la ñuy doonal te buñ ko waxee dañ koy mën a amal lay ki nga xamante ni moom mooy gën a gën a def sallallahu alayhi wa sallam ñëpp d'accord na ne lépp lu yàlla amal moom moo ci gën kon fa nga xam ne nag fa la jëlee ko ndax wëli ñettam la am fa nga xam ne fa la juddoo fi mu nekk ak fa nga xam ne fa la génnee àdduna te Mawlana Cheikh Ibrahima si ñun tamit la chaque année moom mooy ki nga xam ne moo ko doon ndax moom moo wax ci biir waxam ya ci loolu bi nga xam ne doon na ko sa baax sa bi ila sa si seetu wala aji li nga xam ne wala sa asiru ba ay kon bu yëpp bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ci nit ñi wax maa ne ko gën fi nga xamante ni moom moo ci ki ko doon itam fi mu génnee muy tawe ñi seen ji mooy gën ci dëkk te lépp luy fayda fii la déparé te yéen ko xam ñu ngi nii jàkkaarloo makkaan bi nga xam ne fa la bàyyee ko kon sant yàlla bi nga xamante ni teew nañ ci barab bi di ziar àdduna yëpp di ñaan yàlla ñaan yi ñu ciy ñaan dafay nangu ndax bu ñu koy ñaan ndax bàyyi ñu ko wax te bàyyi lépp lu mu wax laa yent ko amul ko wax